Assalamualaikum mbokki chaîne Wolof Ndiaye TV Wolof Ndiaye bëggoon dellusiwaat ci baatu wolof boobu mu joxe woon ni bu leen di sonal beer njaw du mel ni lem mu jiim ci indi ay leeral bu leen di sonal beer njaw du mel ni lem nu laajoon lan mooy beer man nañ wax ni garab la man wax ni meññentu garab bala ñoom ñaan yëpp beer la leen di wax garab la bu nga xam si day jóg ba ca kaw mën nañ ci yéeg xob yi mënuñu wax ni ko dafa dijj yaatuwul noonu mënuñu wax tamit ni ko dafa sew mënuñu wax ni dafa dijj mais mënuñu wax ni dafa sew waaye léegi doom bi tamit boo ko doon natt en fait da nga koy natt ci tomate xam naa moo ko gën a dëgër am na tomate yu ko ëpp nag mais am na tamit tomate yu mu ëpp et c'est en couleur verte dafa verte un vert clair comme xob bi mais bu ñoree dafay jaune te dafay wadd tàbbi ci suuf nga ñëw for léegi njaw nag mooy béer boobu nga jër ko di ko baxal di ko jaw di ko xamba ka xabaat pour mu nekk lem nga bëgg koo transformer lem bien vrai que béer saf na suukar boo ci lekkee lu bari sax mën ngaa tàggaloog sa sago def loolu naa màndi waaye nag wax dëgg yàlla taxul mu mën a nekk lem mag ñi nag daan nañ ko def di ko jaw pour am lu nuroog lem waaye wolof yi dañuy jóge foofu ni leen bu leen di sonal beer njaw du mel ni lem kon njaw mooy béer bi nga xam si dañ ko baxal pour def ko lem voyez-vous maintenant faram-fàcce nañ ko yaakaar naa buñ la nee bu leen di sonal beer njaw du mel ni lan dañ la bëgg a wax ni que nit kii kat bu leen ko sonal di ko comparer ak kële parce que yàllaay maye waaye bokkunu kam nga nekk ci classe jox sa doom ay moyens matériel jox ko lépp am nag ku nga xam si amul benn moyen waaye yàlla jox na ko xel ak vraiment pour capacité de capter yow nag nga jàpp sa doom bi di ko sonal naa ko yow lu tax kii di la raw dugg na fii génn fii alors que am na ku mën a jóge fa leen bu leen di sonal beer njaw du mel ni lem maanaam kii mënoo wax a wax ba mel ne parce que là c'est autre chose c'est un don peut-être waaye daal mënul mel ni moom donc loolu benn exemple la walla benn misaal la buñ ci mën a joxe xam naa nag matul man ngeen ñëw ci commentaire yi ngeen jéem a ngeen compléter ku mën a expliquer lu gën a leer li nga yokk ma xam-xam puisque tamit gëstu la rek ak déggin bi tamit mën na wuute mais aussi képp ku nga xam si am nga ci beneen gis-gis nga indi ko voilà donc ci commentaire yi c'est possible comme man ngeen ma tontu ci sama page WhatsApp ci sama numéro 77 547 07 89 77 547 07 99 donc maa ngi leen di xaar foofu jaa ngeen jëf